asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi nuyu kilifa yi teew yëpp di jéggalu kàddu gi ci sunu kanam kilifa yooyu ma tudd léegi di jottali tuuti sunu kàddu rek ndax mënuma koo ñàkk wax xëy na ndax xalaat la waaye daa mel ne rek Serigne Moustapha xaw naa lañ ci sama lañ tuuti ci xasida yi ni nga xamee ni noonu lañ koy jànge ci jamono ji nga gis ci wàllu googu kon côté négatif bi man duma ci jaar waaye positif it am na ci nag te man damay bëgg nag ñuy tudd positif yi tuuti ndax bari waa na nit koo xam ne da nga koy gisit mu mel ko kasaara dama yàlla jéggal am na ci ku ma xam koo xam ne way juróom dafa jaaxle woon ci moom lool ndax jàngi ci am réew dikk fii tàmbalee weddi baayam ndax du jàng xasida donc mooy wedduloo sa baay ak sa yaay am na ñoo xam dañuy jàngi ci mi réew dikk ci fii ci Sénégal seen baay la ñu njëkk a wedd kookee noonu ba mu dikkee ci mag wax ko laaj ko ci lan moo ci xalaatam da koo joxoon Jazbul Xuluub pour mu di ko jàng ca jamono jooja te kii may wax ku nu xam la koo xam ne demoon na ba daanaka maanaam xaw a weddi sax génn ci ak gëmul dara te Jazbul Xuluub lañ ko joxoon mu doon ko jàng ñett suba ñett ngoon kon adat ab lim bëgg naa xam ne nag ab lim amoon na fi te sëñ Moussa wax na ci dara ci sëñ Saaliw moomu am na geneen kilifa goo xam ne muy borom barab bii mën naa ko tudd sëñ Basiiru man am naa ci lim boo xam ne jox na ko sama waajur ma xam ko ci maraaxib mu daan ko jàng saa soo xamee ne mas naa reer da ko daan jàng ba asamaan set ba fajar mujj na ndax sëñ Basiiru mujj ko tere mujj na da ko daan jàng ci ab lim ñett ba yàgg muy jàng juróom-ñaar mujj na day jàng ba asamaan set am na bis boo xam ne sëriñ bi da koo jël woo Baye Cheikh Babou mi ngi ci kër gi di ma dégg bàyyi ma xëri sekk ca Thiès mu woo leen ni leen toppal leen ma Daawuda ba xam xasida yi mokkal nu mu toll dafa ñëw fi muy bayee muy continuer di bay ba yàgg mu wëlbatiku seen sëñ Basiiru donge yi daw di ko nuyu ji moom mu continuer di bay ba yàgg sëriñ Basiiru def nii ci ngelaw li nii mu continuer di bay mel ni ku ko gisul sëñ bi dem ba fab tànkam teg ci buntu ci bopp ëllëg bi ni ko Daawuda mu ne ko Mbàkke mu ne ko xanaa gisoo ma ba di ko di ma nuyu gisoo ma nuyu ndax donge yi yëpp ñi ngi ñëw di ma nuyu yow nuyu woo ma mu ne ko Mbàkke man dama laa xamatut ndax ba ma ñëwee nga boole ma ak sama jëwriñ ci daara ji booba ni ma lu mu la diggal maa la ko wax lu mu la tere maa la ko wax booba laa la gisatut mu ni nii mbooloo mi ñu ñëw mu ni leen waxal li mu ni Daawuda waxal li nga waxoon mu jaaraat fa mu jaaroon mu ne ko bu ñëpp meloon ni moom mii de ab sëriñ du sonn xanaa du ngeen mel ni moom mii ab taalibe bi day jëfe ndigal bàyyi tere ci la ko ne nag Cheikh Babou ana lu ngeen dégg ci xasida yi mu ne ko man day xamuñu xasida yu mokkal ndax du jeexal xasida def salaatu ala nabi wala subhaana rabbika du tàmbale xasida salaatu ala nabi moo tax xamuñu xasida yi fu mu tàmbale fu mu yàpp mu ne ko Daawuda ana loo mokkal li nga mokkal noo ko mokkale loolu nag ab secret la moom xëy na du jër ndax jataay bi waaye de toute façon la ma ci bëgg a wax mooy mokkal na ci ay xasida wañ ci sëñ Basiiru xasida yoo xam ne man mii wax yow ak ñi ko xam nañ ni maqaamatul Hariri góor gi daana ko jàngale daana jàngale Ibnu Durayd daana jàngale ñi nekk ci Jannatu Ma'wa xam nañ ko bu baax te wallahi al azim basin mi marale ko sëñ Basiiru mas a bindal ci xasida la xamee li mu xam kon nag xasida mi ngi def ci nit ñi ñuy gis ak suñ bët am na loo xam ne maanaam kenn mënu koo wax xëy na waaye nag man bu ma sañoon ñi ciy dugal yu mel noonu na ñuy jéem di leen leeralal ñi nga xam ne ñooy doxin woowa nag ñu bàyyi leen ñu continuer ñi nga xam ni maanaam danoo jëm parce que am na wet goo xam ne buñ koy jàng ab lim mën na caa bañ a am na foo xam ne lim mën na caa bañ a am na foo xam ne ndigal da cay am na foo xam ne ndigal du fa am xasida yii nu tudd ci dak sa seen jàpp ba sëñ bi nelaw ndigal amul foofu na leer li tax ma wax koot am naa ci mbindum Serigne Touba mu ma gis moo xam ne ci sama gaalug maam li ma lay wax dama koy teg bët boo ñëwee ma won la ko Serigne bi moo ko laaj ni ko
dama bëgg a xam nan ngay tudde doom nan ngay takke ab sëy nan ngay jullee ab néew nan nanuy jànge sa xasida yi ak waxtu wan lañ ciy ñaan sëriñ bi tontu ko ca wujjantal ca wëlbati lettre ba bind ca na muy takk fekk astaghfirullah lazim am na lu mu tëb daf ko ne Moussa mu ne ko Mbàkke mu ne ko yow xanaa xamoonu l'islam jàngoo li nga xam ne moom la ko l'islam defee ni ko l'islam defee xanaa jàngoo ko